Thierno nee na mi ngi gërëm Harouna Dia ak Mbaye Sow ak Abou Sow mi nga xamante ni ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na ci bés bi. mawɗo men wasila men moƴƴo khalifa men tedduɗo men ceerno Haadi Tall to Nioro rahmatullahi aleyhi timmal makko e moƴƴere makko e dokke makko mbiɗen juuromo ɗo ɓesgu makko tawagu ɗo ngu e nder galle Cheikh Oumar so goto e maɓɓe juurama fof juurama kono goto fof no jogui ɓuural ngal ganduɗa wawa deƴƴede Allah ne waɗaniɓe ɗum to maɓɓe Allah ne waɗaniɓe ɗum min ɗo am ɗo alay saago mi jangtoon mu ne ba tey di wéyal nuyoo gi di eggal nuyoo gi ci Ceerno Mouhamadoul Haadi Tall fa tabarakallahu njabootam gi fi nga xam ne fii teew na fi dafa am nag jagle bi nga xam ne bi yàlla jagleel na leen ko man tam yàlla jagleel ma ko kon boog foofu ñu waroon jël seen cër ci foofu man tam ma jël ci sama wàll kon boog may jël loolu yëpp man tam di bokk ak yéen ñëpp di leen nuyu ñoom tam mi yejjitta Soɓi Gayni mi yejjitta wiide mbeɗe juuro khalifa mouridiya mo ganduɗa kam Allah joƴƴini joni mbeɗe juuromo ziyara l'islam ziyara cehilagu ziyara enɗam ziyara koddigal e bandiragal kanko e almuɓe makko e délégation makko wonɓe ɗo e immiɓe toon e arɓe e Siri Modou Ndaw e wondiɓe mumen e ardiɓe mumen ɓe pop mi wawa limtiddeɓe kono mi juurimaɓe dariɓe wonɓe ɗo ɓe e maɓɓe ɓe timminɓe darde ɓe mbeɗe juuri ɗumen te kamɓe fof debbo e gorko eɓe timmini darde immiɓe toon ɓe mi juurima ɗumen tawaɓe ɗo ɓe mi juurima ɗumen ziyara l'islam ziyara enɗam ziyara weltare mu ne ba tey ci nuyoo googu duma fàtte ki nga xam ne kii moom mooy tey xalifa ki nga xam ne mooy njabootu Cheikh Ahmad Bamba ki nga xam ne tey moo toog fii ci kër gi moom ak mbooleem kër Muridiya ñoom ñëpp ak seeni daayira ñi nga xam ne nekk jóge nañu foofu ay délégation ñëw fi ànd ak tam Serigne Mor Ndaw ki nga xam ne ñu xam nañ ko miin nañ ko fi di ñëw di fi wuutu wante nag cofeel ak xaritoo ak mbokk ak diine ki nga xam ne nekk na suñu diggante ak ñoom ñu ñëw fii kon ma leen di gërëm te du ñoom kese am na tam ñu góor ñi fi ñëw ak i jigéen am te ñu jóge foofu wante am na ñu fekk fii ñoom ñi nga xam ne jóge nañu foofu ak ñi ñu fekk fii ñëpp may boole ñoom ñëpp di leen nuyu di leen ziar alaɓe hen ɓe innaɓe hen ɓe pop mi lomtama hen mi reftaten tan ande komin yamirno komin wino noon kono haalnoɓe kaaliɓe inni goto fof inde mum mi wawata inniddeɓe kamɓe fof kono mi wiyat mi salmini mawɗo leydi ndi mi wiya mi salmini laamu ngu mi salmini wondiɓeɓe beele innanoɓe gande komin yamirno yo inne mu ne ma leen di nuyu wante nekkul waxuma leen am na ñu leen wax wante ñi waxoon li wane ni man maa leen digaloon nañu wax man damay jiital njiitu réew mi ak àndandoom yi ak ñu muy liggéeyandoo ñu xam ne képp koo xam ne kii tudd nañ ko ci man maa ko sant képp kuñ ci tuddul tam man maa sant xëy na buñ ko tuddulee tudd ñi ñu tudd rek tuddwaale nañ leen ci ñi ñu tudd wante ñu xam ne li may jaar ci loolu bay tudd njiitu réew mi ak àndandoom yi wane ni rek man maa joxale woon ndigal ñi di lim ñi ñu lim man maa leen ko sant ñi ñu ci limul tam ba tey comme wax naa njiitu réew mi rek limaale nañ leen ci biir so ɗum ɓenni eɗen jetta Allah tabaraka wa taala eɗen udditira haalde inde Allah tabaraka wa taala e haalde inde nelaɗo makko e haalde inde moƴƴumen fof nag bu loolu weesoo ñu ngi barkeelu wax turu yàlla bi subhanahu wa taala mu ngi mel ni waxtam turu yonent bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam en kaalata ko ɓuri wiide neɗɗo so tawi o tagama o waɗama haqqille o darima ko foti ɓurde toppitade caggal andude Allah fodde ko Allah rokkimo hen ala ko ɓuri toppitede ala ko ɓuri fodde toppitede ha yetti dewal Allah neɗɗo yo rew Allah mu ne ci lii ñuy wax fekkente ni yàlla bind na nit amul lu gën xel wante lépp li nga xam ne lii yàlla bind na ko nit li nit ki di def li yëpp amul lu gën nit ki na jaamu yàlla neɗɗo so rokkama haqqille ɓuri forde e marchandise mbo Allah ene rokka neɗɗo tawde ko gonowo nder ene hutore boowal pop ɓuri forde hen ko haqqille
marchandise gonoowo nder neɗɗo ene huutore boowal marchandise mo Allah rokkata e neɗɗo o ko ɗiɗi ko wiyetee ɓernde e ko wiyetee haqqille haqqille noon ɓuri foorde e ɓernde. mu ne li yàlla di jox nit ki ay marchandise la marchandise nag bi nga xam ne dina nekk ci biir ak marchandise bi nga xam ne dina nekk ci biti marchandise yooyu nag bi ci gën a foor yëpp mooy xel beneen marchandise bi tam bi gën a foor yëpp moo nekk tamit xol. addani haqqille ɓurde foorde ko neɗɗo pop ne jogii ɓernde kono wonaa jogiiɗo ɓernde fof jogii haqqille neɗɗo ne jogoo ɓernde taw alaa haqqille haqqille ɓuri foorde e ɓernde so ɓernde wonii ɗoon haqqille alaa ɗoon goodal ɓernde ngal huutortaake damboto ko nder yaltata boowal kamɓe ɗiɗo fof ɓe ngoni ko nder haqqille woni ko nder ɓernde woni ko nder kono ko haqqille dañata nafoore nafta ɓernde nafta terɗe ɓernde so tawi kañum gooto heddiima heddodaake e haqqille naftata hoore mum naftata ko woni boowal nafoore nde ko en damboto. mu ne marchandise boobu nga xam ne mooy xel ak xol mu ne lu tax xel gën a foor ndax su fekkente ni xel moom mën na saafara lépp li nga xam nekk na ci biir ak nekk biti wante su fekkente ni ki dafa am xol kese amul xel mu ne mënu ko jëriñ dara wante nag su fekkente ni am na xel mi dina jëriñ xol mi dina jëriñ cër yi kon jëriñ xel li muy jëriñ ci nit ki du biir kese dina jëriñ tam ci biti wante su fekkente ni am na xol kese amul xel mu ngi mel ni du jëriñ boppam ba jëriñ ci biti wante su fekkente ni am na xel li dina jëriñ ci biti dina jëriñ ci biir dina jëriñ tam cër yi. ɗum woni haqqille ɓuri foorde o marchandise porɗo mo neɗɗo rokka noon o rokkira marchandise o ko geɗe ɗiɗi ɗen geɗe ɗiɗi kadi ko heen gootel ɓuri foorde. mu ne waaw xel mii nga xam ne moo gën a foor ci marchandise bi ñu may nit li ci gën a foor yëpp ci li muy jëriñ ñaari mbir kese la. ɓernde mbiɗen woni ko nder haqqille woni ko nder kono ko haqqille ɓuri foorde e ɓernde haqqille noon dokkirɗa ɗum ko geɗe ɗiɗi ɗen geɗe ɗiɗi kadi ko hen gootel ɓuri foorde geɗel ɓurgel foorde ngel ko haa ndewa Allah ndewra haqqille o Allah. mu ne xel li mu am mu ngi nekk ci biir mu ne xol tam mu ngi nekk ci biir wante xel lu muy jëriñ benn mbir lañ la ko jox mbir mi mooy lan lu mu foor mooy ni nga xam cër yi ni ñuy mën a jaamoo yàlla nga mën ko jaamoo yàlla. haqqille ene nafa nguurdam aduna haqqille ene nafa gondigal haqqille ene nafa dañal haqqille ene nafa fof kono noon ko haqqille nafata ko pop ko geɗe ɗiɗi kono nguurduɗa tan eno ndewruɗa Allah no ndewruɗa Allah ni ɓuri foorde. mu ne xel li mu jëriñ li yëpp foor na ni nga dundee ni nga yëngatoo ci ay mbir yi nga mën a yëngatu mbiru diine mbiru tamit àdduna wante li gën a foor ci xel liñ la ko joxe li ci gën a foor mooy na nga ko jaamoo yàlla nga xam noo ko jaamoo yàlla nga jaamoo ko yàlla mu muñ la jëriñ. ɗum addani neɗɗo ɓurde foorde nde wonnoon neɗɗo ene waɗa haqqille neɗɗo dewowo Allah ene waɗa haqqille neɗɗo mo waɗaka haqqille fawetake dewal Allah e pour o foora noon pour o wona poorɗo alay sago haqqille o jaɓa rewde Allah so haqqille o jaɓani rewde Allah terɗe pop ustoto martaba ɗe pop prix majje seerata wontata ko wantere wontata ko fugga jaayi. mu ne xol lu tax mu gën a foor yëpp ndaxte bu fekkente ni mu ngi jaamu yàlla ndaxte buy jaamu yàlla xol mi cër yi dañuy jaamu yàlla te tam moo tax nit gën a foor wante su fekkente ni xol mi mënul egg fu muy mën a jaamoo yàlla mu ngi mel ni day wàcc ba cër yi seen bopp duñu mën a am doole bu demee ba yàgg cër yi sax dañu mujj nekk comme fugga jaay. ko ɓuri wonde haqiqa ko ɓuri wonde ko gasata e haala ko andu woni haqqilde ko rewde Allah ƴoyre e haqqilde e pinal fof jofti koye rewde Allah ko caggal ɗum so tawi aɗa fini ƴeewata saɗa haqqille goɗɗo ƴeewata kono premiére haqqille premiére pinal premiére ƴoyre ko rewde Allah. mu ne gis nga li gën a foor ci lii yëpp ci xel mooy jaamu yàlla ginnaaw gi mooy muus ak ki nga xam ne yeewu bu fekkente ni ñu ngi ànd ñu ngi ñëw da ngay jël muus nga jaamoo ko yàlla bu yàggee tuuti nga boole ci yeewu ñaar yi bu ñu àndee boo koy jaamoo yàlla di nga xam noo mën a jaamoo sa borom.
heewde dewal Allah e wonde dewowo Allah haɗat ma waade no ko aña haɗat ma waade no boni haɗat ma waade no yiɗaka haɗat ma wadde ko boni ko wonde dewowo Allah so selle ma a woni ɗum so ko yiɗa e ma ya won ko sa woni ɗum tan a wawa wondu ɗiɗɗi fof so ɓooyi wondema baɗo ko boni ustoto wondema jawo ko boni ustoto wondema kaalo ko boni ustoto so tawi a woni dewowo Allah inde nde a yiɗi nde sella ɗe gueɗe fof ustoto ndeke wonde dewowo Allah jibinta woppude ko Allah haɗi mu ne su fekkente ni yaa ngi jaamu yàlla loolu daf lay bañ loo wàññeeku dangay bañ li ñu sib nga bañ tam li ñu tere mu ne loolu nag jaamu yàlla gi moo la koy jox su fekkente ni sa jaamu yàlla foor na ba foor dafay dem ba nga xam ne lépp loo xam ne lii lu ñagas la mu dindi la ko lépp loo xam ne lii lu bon la mu dindi la ko lépp loo xam ne lii lu ñuy xeeb la loo tax mu dindi la ko ndax lu tax sa jaamu yàlla nu mu gën di foor def ba foor loolu mooy tax nga dem a dem yow sa bopp nga bañ yii yëpp nga bañ wàññeeku gi nga bañ li ñu tere nga bañ tam lépp loo xam ne lii lu bon la ndax sa jaamu yàlla ni la xel mi wëlbatee ak xol mi ngay jaamu sa borom jaamu googu dina la eggal foo xam ne fii dina la sibloo def lu bon dina la sibloo def loo xam ne lii lu wàññeeku sa woni dewowo Allah tigi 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 ka woppirani ko boni e bonnude e bonnande fof ma woppir ayiɗa de ma Allah ɗe bona fodde ko tampuɗa ko sa andi somi bonni bonat somi bonnani goɗɗo bonat somi aybini bonat somi ñiŋi kaari bonat somi wi kaari bonat somi ñohi bonat a yiɗa tampere ma nde bona ka ɗaccirani ko boni fof ma ɗaccir woto tampere ma nde bonde mu ne sa jaamu yàlla googu bu fekkente ni yaa ngi koy jaamoo sa borom di nga ko jaamu ngir doo def lu bon wala duñ ko yàq wala bu fekkente ni yow jaamuwuloo loolu yàlla di nga jaamoo doo yàqule yi nga def lu bon lu tax doo jëw doo ŋàññ doo saaga doo def lu bon ndax bañ yi baax yooyu nga defoon balaa ñuy yàqu ay bonandeji keewɗi gonɗe aduna e donkanaɗi ɗi bonandeji keewɗi jahooji aduna jahane ɓeydoɗi ɓeydiɗi ko dewal Allah ngal usti bonandeji ɗi ɓeydi ala ella goɗɗo gonɗo e aduna he gadduɗo ɓurde bonde sowona ella biyeteɗo waase rewde Allah o on so ñiiɓi o yeehi o tabiti waase rewde Allah jibinta ko waase wadde ko Allah yiɗi sa woppi ko Allah yiɗi alay sago fodde ko goppuɗa ɗo mbaɗa ko foti noon e bonde ko Allah ayi mu ne gis nga tey li ñuy wax mboneel gi mooy wàññeeku ci jaamu yàlla mu ne ñàkk jaamu yàlla ndax bu fekkente ni nit ki wàññeeku nañu ci jaamu yàlla bàyyi nañu yi ñu sopp yi ñu waroon def mu ngi mel ni léegi day dugal mbañeel dugal mboneel mu ne loolu nag li nga bàyyi jaamu yàlla gi nga wàññi loolu mooy tax tey ay yi di yokku yàqu tey di yokku mbañeel gi di yokku ndax nit ki wàññi ni mu doon jaamoo yàlla kon boog bu ñu feexee ni yàqute am na mboneel am na nit ki wàññeeku ci jaamoom yàlla ni mu doon jaamoo yàlla mooy nekk sabab mboneel yii di am so tawi dewal Allah tabiti feewi ñiiɓi heen sahaaji hay sa woppiraani wadde ko Allah añi ko sabi Allah ne añi ma woppiri sabi ma wonde dewowo Allah e andireede dewowo Allah e andireede ma ka moƴƴo ene hersinma wadde geɗe goɗɗe wiyeede a alhaji a handani ɗum mu ne mbir mi nga xam ne yaa ngi doon jaamu yàlla mu ne bu fekkente ni dafa dem ba nga xam ne léegi yow bëggoo ñu yàq sa tur dina dem sax ba loolu rek liñ la xame woon ku baax nga bañ a def yu bon yooyu ba buñ la gëstee nga def lu bon wala nga wax lu bon ñu wax ah yow de wax dëgg yàlla yàlla woo ak def li yàlla woo ak wax li ay haqqille so tawi woodi haqqille fayi e rewde Allah ene nafma geɗe tati heen geɗel ene moƴƴina neɗɗagal ma a wonat neɗɗo heen geɗel ene addima wonde kersowo a wonat kersowo heen geɗel ene addama wonde ɓurniɗo a ɓurnoto wone geɗe mu ne gis nga bu fekkee yaa ngi jaamu yàlla def lay indil ñetti mbir benn bi da ngay nekk ku baax beneen bi da ngay nekk kuy rus beneen bi daf lay jombloo def yu ñaaw kon boog ñett mbir yi bu fekkee yaa ngi jaam yàlla ci dëgg-dëgg yii lay def jeexital si yow te so tawi ɗeɗo tati keɓima banggue boowal yaadi e dewal Allah banggue nder a heeɓi Allah a heeɓi inde moƴƴere aduna a heeɓi gurdam moƴƴam e aduna
mu ne gis nga mbir yii boo koy jaamoo yàlla am na lum la jëriñ ci lu baax kon am nga tur bu baax ci àdduna am nga tamit jëf ju baax ci àdduna so dewal Allah ngal tabiti a hersirat wiyeede a waɗi ni yahat haa ɗo ngannduɗaa ay bonɗo so woppii ko boni kanko ɓurma heewde baraji an moƴƴo o an moƴƴere ma yaari koto rewde Allah to kono ay ko boni ko sa woppii ɗum o to bonɗo so woppii kanko ɓurma baraji mu ne gis nga yow mi sa jaamu yàlla li nga nekk di def lu baax ak kële ki nga xam ne kii ko bon la su fekkente ni bàyyi na mboneelam googu yow mii di def lu baax di def lu baax moom mii bonoon bàyyi lu bon loolu na nga xam ne moom moo la gën a baax aɗa anndi ko ɓurdamma baraji an ɓurimo wonde dewowo Allah toon an ɓurimo kono baŋnge woppude ko boni kanko omo ɓurma holɗum an a mahimay ko moƴƴi a woowi ko moƴƴi a wowamay ko moƴƴi haa yiyeedema e ko boni ene hersinema hayso wona Allah ɗaccudema nde hayso Allah tawaka ka ɗaccowo sabi sa ƴeewi wonno mbayata e wonɗo tolnoɗɗa sa ardinama a moƴƴinama a wiyama ka dewo Allah aɗa anda juma aɗa anda jama a wiyama ka ceernajo a wiyama ceerno kaari a wiyama waliyu kaari a wiyama waliyal waliyaɓe a wiyama tikka mojo defte hay sa suddata ko defte kono sa wiyama noon ay so fijirde doori aɗa hersa kostimade jaaha daroyɗa toon aɗa yeeɓa fijirde nde ay oɗo bonɗo omo wawi yaade o wiyetake haydara an sa yeehi ay wiyete ay bonɗo o so woppiri yaade Allah kanko ɓurma hewde baraji an waliyal waliyaɓe ngal saabi an haɗanima yaade Allah ko ene bonna indema a suusa tawi toon mu ne gis nga mbir mi nu mu mel yow mi nga xam ne yaa ngi def lu baax yaa ngi jaamu sa borom moo xam nag da nga nekk ku baax moo xam tam da nga nekk borom xam-xam mu ne sa nekk borom xam-xam boobu dana dem ba nu ne la tikka mojoo defte mooy koo xam ne kii bu fekkente ni mer na mu ngi mel ni ay téere lay jël nekk taraxlaayoom nekk sërëm mu ne nag bu fekkente ni dem na ba egg foofu léegi nga gis foo xam ne fii feccukaay la yow day jomb nga ñëw taxaw foofu ndax fiñ la xame ak niñ la xame wante kii nga xam ne moom moo doon ñëw foofu def ay kilote def ay costume ñëw di taxaw foofu bés boobu nag moom mu ne bàyyi na loolu gis nga moom mii yow li nga jomb ba jomb bés boobu moom moo lay ëpp tiyaaba ndax li mu bàyyee loolu ñëpp xam nañ ni moom mosu ko loolu guwam la mbiram la ci la doon dugg ci la doon loolu lañ ko doon xamee wante tey mu xëy rek ne man de bàyyi naa lii te yow mi nga xam ne dañ la ko jombloo woon moom mi ko bàyyi tey moom moo la gën foofu te ene jibina ko moƴƴi so tawi a ɓooyi rewde Allah ha andirama ka dewo Allah so ɓooya yiɗat kala ko moƴƴi sabi ɓooyde wadde ko moƴƴi ay e nder ko jiɗata ko moƴƴi ko moƴƴere famɗirtama so ɓooyi kala moƴƴo kadi a yiɗat ɗum ko fuɗɗorto noon ko wonde dewo Allah ay ko usti yidde ko moƴƴi ko usti yidde moƴƴuɓe ko dewe Allah ɗi usti mu ne bu fekkente ni yaa ngi jaamu sa borom ni ngay jaamoo sa borom nu mu demee ba foor a foor da ngay dem ba bëgg ñu baax ndax sa jaamu sa borom wante gis nga lu tax tey jaamu nit ki ñuy wax ni tey wàññeeku na ndax ni nit ki doon jaamoo boromam tey moom moo wàññeeku bu fekkente ni dem na ba wàññeeku nag kon wàññeeku googu moom mooy feeñ ci moom ba mu mbiram yëpp wàññeeku ba jur li nga xam ne li mooy li ñuy wax mbañeel mooy jur li nga xam ne li mooy wax li ñuy wax lu bon la